muflis mooy koo xam ne ñëw na bés penc ci jaamu yàllam rafet loolu digganteem ak boromam jullee koor ak yooyu waaye nag digganteem ak nit ñi mooy que ni subhanallah da leen yoreloon ay àq loolu sabab lu mu war a dem safara. kon nañ ci bàyyi xel des fois gis ñoo xam ne seen kër yi mooy seen ndoxu subhanallah douche ak toilette moom la ñuy sotti seen di lor seen dëkkandoo ñenn ñi di sonal seen dëkkandoo ci ay musique ci ay son ñenn ñi ci ay coow ñenn ñi ci ay bruit ñenn ñi ainsi de suite nañ ci bàyyi xel. moo tax nit yàlla yi ñoom dañoo amoon conscience boobu am na ci koo xam ne ndeysaan dafa amoon ay melentaan yu ndaw yoo xam ne nit ñi bu ñu ñëwaan dañuy gis mu jël bu lekkee ba pare desitu lekk yi des fois da koy teg à côté ñu ne ko lii nag mu ne melentaan ñu ne lu tax mu ne kun na jiiraan yi samay dëkkandoo lañ allahu akbar. am ci koo xam ne dafa am ay ganax yu ko sonaloon këram ñu naan kan mais fexeel yi nga dàq ko mu dem mu ne waaw bëgg naa lool waaye nag damay ragal lool samay dëkkandoo ndax du ma leen dàqee tamit ci sama dëkkandoo yi lañ jëm allahu akbar. kon mbokk na nga bàyyi xel ci sa dëkkandoo bul ko lor bu ko sonal bu ko lor ci sa kàddu say jëf waaye sa njaboot tamit yar leen ci ba ñu xam lan mooy àq dëkkandoo ndax ñun ñëpp ñu mën a dem aljanna yàlla nañu yàlla musal ci safara amin ya rabbi.